سألت ربي خالق الكونين. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. A'uuzu billahi samiil alim min ash-shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. allahuma laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. mbokk yi ginnaaw ba ñu sante suñu boroom julli ci yonente bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di ziyaare di leen baalaq di leen ko baal di ñaanal képp koo xam ne mi ngi ci tolof tolof suñu boroom génne la ci tolof tolof yi waaye képp ku nekk ci lalu hôpital yi suñu boroom fëgg sa bopp nga wér ba mën a dellu sa njaboot. mbokk yi comme jotaay yi nga xam ne tàmbale woon nañ ko tey nekk suñ ñetteelu jotaay mu mel ne amal lañ ñoon jotaay ci wàllum imaan billaahi mooy gëm gi nga xam ne war nañ ko gëm ci yàlla ak malaaka yaak mu ñu tuddee ko arkaanu imaan ñu wax bu nekk naka lañ ko war a gëmee ak naka lañ ko war a toppee ba nga xam ne jullit bi kat pas-pasam dina wér. ñaareel jotaay ba ñu ñëw ci arkaanu islaam ñu ñëw ci jullit bi naka la war a mën a pratiquer yi nga xam ne ay ponk la ci ponk islaam naka la war a jullee naka la war a wooree naka la war a gëmee yàlla naka la war a gëmee malaaka ya waaye naka la war a aje je màkka bàyyi ci xel waaye tamit ak yi nga xam ne jëm na ca côté boobu noonu. mu mel ne tey jii ñu ñëw ci ñetteel bi nag muy wàllum rafetal al ihsaan ca bunt ba koy jàngale boroom xam-xam yi tuddee ko at tasawuf suñu boroom xam-xam yu bari bind ci ay téere yu bëree bëri waaye tamit ku mel ne Seex Ahmadu Bamba bind ci téere bu am solo boo xam ne tuddee ko Masaalikul Jinaan waaye yàgg am tamit ay góor yàlla yoo xam ne dox nañ ca bañ mujj leen tuddee al mutasawifuun bokk na ci al imaam al Junaydi gën ca siiw bokk na ci si Ahmadu Tijaan al benik Maroc bokk na ci Hasan Az-Zasili bokk na ci tamit suñu góor gi si Ahmadu Bamba bokk na ci tamit si Abdul Xaadir al Jaylaani. lu tax mbokk yi loolu buñ koy waxee ñu bëgg bunt boobu ñu bëri di ko génne ci wàllum diine ba mel na ne boo ci nekkee sax dañuy ci dal am ñoo xam ne moom lépp mën nañ koo maslaa waaye boo ne xanaa mutasawif moom ñu génne la ci diine ji ndax ñoom dañuy jàpp ne loolu moom mooy dañoo am luñ sos ci diine ji lu ci bokkut. déedéet da caa bokk ndax ñoom ñëpp d'accord nañ al ihsaan moom rafetal bokk na ci diine ndax yéen sallallahu alayhi wa sallam ba ko Jibril ñëwee di ko laaj wàllum diine ñett yëpp indil na ko imaanu billahi wal malaa'ika ak arkaan islam ak al ihsaan. léegi tasawuf nag ihsaan googu dong lay dox ci rafetal googu lay dox mooy ab jullit moo war a rafetal jëmal suñu borom loolu dong la mooy jaamu yàlla yi nga jaamu la ca waaye wax dëgg yàlla la ca taaru la suñu borom bëgg yow liggéey ba ngay liggéey la ca taaru la client bi bëgg. suñu borom nag woor gi nga koy woor yow jullit bi yow say doxalin say waxin la ca rafet suñu borom daa bëgg loolu lu taaru loolu moo taxoon góor yu baax yépp ñëwoon nekk ay mutasawif. dinañ waxtaan incha allah ci biir waxtaan wi tasawuf bu ñu ko waxee luñ ci jublu ak yenn yi nga xam ne war nañu cee bàyyi ki nga xam dafa bëgg a sóobu ci tasawuf munta ñànk mu tëggu ci ngir ñu ne kii kat am mutasawif la incha ak naka la ci war a tëggee ak yi nga xam ne xëy na tamit lu tax ñu ñuy dal ndax léegi ñu ne. nit ki moom la ñuy dal ba mu yóbbaale ca fa mu bokk waaye fekk na fa loolu noonu ku ca dem da nga xam ne lii kat lu wér la. tasawuf bu ñu ko waxee nag wax na ko mooy rafetal te bu rafetal borom xam ne an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in takun taraahu fa innahu yaraak mooy nga jaamu suñu borom comme yaa ngi koy gis wala suñu borom mi ngi lay fuggul moo tax ci tasawuf yi ñu tuddee al musaahada mooy kat suñu xaadim buy julli day mel ne miir la jàkkaar lool yow boo ñëwee da ngay seetlu ne moom miir la jàkkaar lool waaye moom ci bu taxawee bay julli moom miir bi gisatul miir bi mooy saay su ñëwee di julli yow boo xoolee da ngay mel ne yow miir la jàkkaar lool waaye moom boo paree woon boo ne ko lii miir bi mënu ko gisatu ko. loolu misaal buñ ci misaal ku mel ne Majnun Layla alxays yaakaar na joxoon na ci misaal ci ndaw soo xam ne da koo bëggoon lool romb ñoo xam ne dañuy julli. bañ pare ñooñu ne ko yow moom gis nga ci kanam gi nga aw ak nangam mu leen
man a ngi ni de ba may dem ci ka ma bëgg de wax dëgg yàlla man gisuma leen sax yéen a jàkkaarloo ki nga xam da ngeen ne ko da ngeen koo bëgg muy suñu borom gi te ngeen gis ma julliwaat leen. gis nga borom tasawuf na foofu la lay yóbbu mooy nga sa lépp jeex tàkk. moo tax Ibnu Arabi boo ma yaakaar naa moom rayoon nañ ko ca wax yaakaar naa ci sabab rayam ci loolu ci wax jooju la bokk mooy sama jëmmu dafa jeex suñu borom mooy dama ba naan sax da ne moom mooy yàlla loolu dëggin la mooy léppam yàlla lu mu xool ba gis ko yàlla la cay gis lépp. Cheikh Ahmadou Bamba àggoon na foofu ba xam ne loo ko wax rek mu ne alhamdulilah mu xam ne léppam dafa jeex suñu borom bu ñu waxee dëgg-dëgg tasawuf loolu dong la ci dégg-déggin bu gàtt. kon jàpp naa ne képp koo xam ne dafay dal tasawuf rek da ngaa déggut wala nga xamu ko léegi nag am maa nag nit ki nga xam ne nag dafa bàyyi liggéey bàyyi woor boole ci waxi dof yore benn liggéeyatut nekk ci këram toog ci jaada ga léegi nag ne mu tasawuf la kooku ay waxam dañ koy dellool ay waxam moom mënuñu see sukkandiku ne mooy tasawuf loolu ay waxam la moom boo demee leeralal moom ban tasawuf la nekk tasawuf googu nag ngir nga nekk mu tasawuf dëgg-dëgg bi ci jiitu mooy da ngay tënk ci ab tariqa lu tax ñu wax tariqa foofu tamit ñu dikkaat ci beneen mooy ñu bëri tariqa dañ ci am dégg-dégg yu xaw a doy waar yu néew ñàkk xam-xam tariqa mbokk yi mooy aw yoon mooy Dakar gii nii su ma njëkk man bàyyi naa autoroute bi ilaa Touba bi damay dem Dakar jël yoonu Thiès nangam am xaarim bi jël ak Dakar ilaa Touba bi dina àgg lu yàgg yow doo àgg te yow doo àgg. léegi nag suñu mag ñi ne dañoo wutoon tariixa ngir mu nekk yoon wu gaaw te gàtt bi ki nga xam ne bakkanam dafa nekk bakkan boo xam ne dafa mel ni sama bakkan dafa gaaw a doylu gaaw a sonn ñu jaarale ko ci yoon woo xam ne yoon wu gaaw la woo xam ne ak dundam di mën na ci àggal ci suñu boroom ci dundi gu gàtt tariixa boobu nag bala nga cee bokk far fos mu am ay cosaan yoo ay càllala yoo xam ne tariixa yu wér la wax na ci benn tariixa muridiya am ñoo xam sax nee na muridu tariixa ndax sëñ bi woote wut tariixa waaye dafa woote woo ngir al murid mooy ko namm suñu borom xam nekk yow ndax bu ne ab tariixa rek mën na fa am tënku te sëñ bi li mu woote moo ëpp tariixa mooy ku nekk mën na caa bokk bu nekkee yeneen yoon yi lu mel ne alxaadiriya wala ak tijaani gi yëpp nit ki war cee mën a tënku waaye léegi li ñu gis na moom mais benn waaye daal mooy sol kii rek woote ñëpp dem wuyu si ko déedéet ca biir tariixa ba tamit nga war caa tënku ca ndigalu sëriñ ba as-shaykhu murabbi sëriñ bi sayx nag am na ñett yaakaar naa amoon na émission bu ñu ci defoon bu dellu ca ginnaaw ci émission yi nga xam def nañ ko ci laabire mooy ci ab yarkat am na ñoo xam sayxu tarbiya la moom dañuy yar bakkan bi bu dikkee dañuy xool bakkan bi sëñ bi kii kat Jóob la sant wax dëgg yàlla ku fonk lekk la waaw ñu woor loola nga ne yow moom doy na waar de ñu ne la kaay woor loola ba sa bakkan bi yar nga gis koo xam ne day ñëw di woor loo ñu ne ko yow doo woor loolu am na ci tasawuf tax bu ñu ko wax day xorom lool nit koo xam ne day ñëw nekk mutasawif fonkoon koor lool ñu ne ko yow léegi da ngay bàyyi woor ñu ne kii kon kii dañ koy génne ci nangam déedéet woor koor Ramadan lay woor mooy farata gi de waaye su ndax ñu ko koy dinduloo mooy moom danoon woor ngir xëy na bëgg a jeex ba ku ko gis kat naan kii dafa ragal yàlla léegi-léegi mu am ci nit ñi nga xam ne duñu lekk duñu def nang bëgg a jeex takk ku ñu gis ne ñu ko dañu àgg ci yàlla fekk nag ñoom ki nga xam ne ab yarkat la laa xoore xam ne yow li ngay def yépp pour nit ñi di wax la waaye defoo ko ngir yàlla mu ne la kaay yow am ñoo xam ne dañuy ñëw nekk ñu rëy ñu yalwaane leen loolu moom sëñ bi yaakaar naa sëñ bu mag bi joxe na ci am na ku nekk lal ci buur ba ndikkee da kaa yalwaane doon ngir lan am lu dind ci moom kon sëñ boobu nag loolu seen tarbiya moom dafay xam bakkan bi lan la soxla docteur lay doon waaw nekk ci pharmacie bi xam ban doom la soxla ak naka la koy naanee ak ban heure la koy naanee ba mën a àgg am koo xam ne sayxu taalim la moom dafay jàngale rek moom da ngay dikk mu tëral la téere jàngal la ba nga man mu bàyyi la am koo xam ne sayxul xaal la moom da ngay toog ak moom rek man ni si joxe si yëpp moom daje na sëñ Muntaxa moom da ngay ñëw toog ak moom defal waaw moom du nekk naa la noppil déedéet xam ne la nga gis koo xam sayxu taalim nga toog fa noppi leen jàngal ñoom da ngay toog rek xam-xam bi fecc si dell ci sa dënd ndax lu tax ci comportement am toog bi ngay toog ci moom ci ngay mën a xamee ne kat kii ku defaru la mu defal say xaal mu yéegale la am ñu ko tuddee foofu tamit sayxu tarqiya mooy ki nga xam ne daf lay yéegal ba ca kaw a kaw loolu nag bu ca mu tasawuf bi sooboo nag léegi nag mi ngi ci biir tasawuf léegi mi ngi ci biir tasawuf kon nag lépp lu nekkoon ca moom ca ginnaaw ca yéemu jëfam loj bu ba lépp lu mu defati man kat damay fanaane julli damay woor damay nangam ngir lépp ñu yéem ko day jeex day denc ci moom waaye bu nekkee dafa rëyoon day denc ci moom waaye su nekkoon dafa nekkoo xam ne dafa mën a ngisal
li muy lépp lu muy def day bëgg mu feeñ ci nit ki day denc ci moom. mbokk yi lii mooy tasawuf léegi li ñu wax léegi nag yow diglu ko boo ko digloo ba mu jeex lii dong mooy tasawuf lii islam kay moo la ko njëkk a sant ngir nga mën nekk julli mat kon dama jàpp ne képp ku dal ci kaw tasawuf ci ñetteelu bi nga xam ne ponk islam la mooy ginnaaw gëm yàlla arkaan imaan gi islam yi lii dong mooy tasawuf mooy yow nga nekk nit ku set wicc ku jàkkaarloo yoo xam ne kat yow kat lii ngay def kat yaakaar naa ne ku suñu borom ku ko xemmem la ndax dañoo ne yàlla inna allah tayyibun yuhibbu tayyibin suñu borom daa sell suñu borom jëf yi ko yëpp mooy yu ko gën a sell yu sell yi la bëgg suñu borom bëggul lu folklore bëggul nit ku ëppal bëggut day wax ne suñu borom yaakaar naa ma nga déggee ci sëñ Bass Xelkom mooy suñu borom kenn du fa yóbbu ak reewande mooy boo yëruwut ci kër gi mbedd mi yar la mbedd mi bu la yërut ba mel yar la waaye moom bala ngaa jàkkaarloo suñu borom da nga yaru kon tasawuf daf lay teel a yar moom teer laa defar nit comportement ci lépp ba nga xamee ne ci waxin ci toogin sax boo toogee sax bu ñu la rombee da nga xam ne kii mu tasawuf la yaakaar naa moom yoonu murid moom yaakaar naa ne foog na ci tariix yi gën a tasawuf yi gën a yéemu la moom ab dëgg murid boo gisee bu toogee rek da ngay xam ne kii am na luy commencé feeñ ci moom ci waxin yooyu yëpp nag léegi ñu ngi koy commencé di yàq ndax seytaane moom du bàyyi di jàmmaarloog sëñ bi ba jamono jii ñu toll sëñ bi daan na ko waaye ci njabootam lay fay te mi ngi fay bu baax nag li may wax ne bu njëkk bu waxee ni murid jëwriñ sëñ bi yaaram waaye léegi daanaka doy na war daal ci côté solin tamit bu njëkk boo solee rek ñi xam ne yow Tuubaa nga jógee waaye léegi daanaka boo génne nit ki bu solee doo xam ba xam fan la dëkk ci waxin njëkk ba saa Tuubaa la ñuy wax ci waxin ci lépp waaye léegi yooyu dañ koy daw ndax dañuy bëgg a moderne mooy bokk ci jamono ji nag xam li xew moo ko gën kon mbokk yi tasawuf daal yaakaar naa mooy loolu mais fexe ba nekk koo xam ne su demee bay jaamu suñu borom jàkkaarloo suñu borom léppam rek jeex ci suñu borom ba nga xamee ne suy tudd baatu suñu borom ba dafay am màggaayu teewlu ko suy julli mën ngaa gis muy julli nangam nga jàpp ne da lay xool fekk ne xelam jël na la suy am na benn ku baax koo xam ne ba muy julli lañ dagg tànk bi ndax opération lañ ko waroon a defal mu metti lool ndax buñ ko daggee day metti doom ji daa xam ne da ngeen bàyyi ba muy julli dagg nañ ko ba nga xam ne ba muy dem bay sëgg la daanu yëggu ko kon jàpp naa ne loolu lépp loolu fa mën a yóbbu nag mooy tasawuf mooy nga sóobu ci ak sellal suñu borom ci jaamu suñu borom ba nga xamee ne kat lépp loo jaamu rek lu muy néew suñu borom day wax ne jaamu yoo xam ne dafa néew jaamu boo xam jaamu yàlla bu néew te sax te sell moo gën a suñu borom fanaane jullit yoo xam ne mu teewlu waaye jàng alquran ba mu jeex te teewloo ko sa Cheikh Ahmadou Bamba nee na jàng benn aaya boo teewlu moo ko gën fuuf aaya boo xam ne da nga koo teewlu muy sax da ngaa jël fii suñu borom wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nga toog di xalaat aaya bi màggaay bi moo gën nit ku teg kaami bépp di naan di tari rek tàmbalee bàqara ba naas su paree jug dem yoonam nga ne ko sa waay mu ne la pare naa ca déedéet kon aaya ba nga teewlu moo ko gën loolu lépp la ci yóbbu nag mooy tasawuf kon jaamu yàlla yi baax na lool julli woor nangam yëpp waaye nag nañ koy sellal ci ay wax ci comportement ci jëf ci suñu diggante bopp suñu diggante ñi ñu mag suñu diggante ñi nga xam ne ñoo ñu mag suñuy kilifa suñuy moroom suñu fa ñuy liggéey yëpp ñu fexe di orienté suñu bopp di xisaab suñu bopp te lu lépp tasawuf ma la yóbbu ba ci Cheikh Ahmadou Bamba rek mag ñi nga xam ne daal na leen defar ci tasawuf buñ masaane yendu ba ngoon daf leen di wax ne bisu tay bi lan ak lan ngeen wax mag mu nekk di xalaat la mu wax yaakaar naa nit bu demee bay xalaat nag lan la wax ak lan la wax rek la mu wax bëriwut kon jàpp naa ne loolu nañ ko bàyyi xel nit ki waraat bu demee bay tëdd war naa xool ne suba gi ba ngoon gi lan ak lan laa def commencé li mu def lu baax mu bind mu def plus lu mu def lu bon mu bind moyen lu mu def mu digg dóor mu xam nag mu def égal yooyu yëpp loolu la ci dimbale mooy xisaab bu nekk mënu ko def na nga ne lu baax tey kat def naa lu baax nii naa ko góorgóorlu lii ma def kat njuumte la naa fexe bàyyi ko naa ko fexe bàyyi li ma def mu baaxut naa ko fexe bàyyi bi ci toppaat tamit mooy loxoy neen am murid du dafay loxoy neen sëñ bi moom loolu ci dégginu waxi sëñ bi ci laa ko tàmm bi nga xamee ne loxo mag ñi sëñ bi daana lañu toog ab kaamil bu ca nekkut xasida da cay nekk wala kurus ndax lan soo demee ba nar a saaga sax nga xool kurus gi wala nga xool kaamil wala nga xool xasida bi wala nga xool nàngam waaye loolu lépp nit ki day fexe ba góorgóorlu ci jaamu yàlla yi nekk mu tasawuf loolu rek moo tax mu tasawuf képp koo xam ne la ciy bëgg a génne nag yóbbu la ci laneen yàgg-yàgg di nga ñëwaat ndax tamam ma nga ca damay wax ne
mën ngaa bañ a bokk ci kuréel ga ndax léeg-léeg nga am ku ne la ibadur rahman ma ne la man damaa bokkut ca mouvement ba laa bokkut waaye ana ibadur rahman dafa ibadur rahman la wax dëgg yàlla waaye bokkuma ci mouvement ba waaye am ñu xam dañ naan la saa nangam tasawuf nangam waaye seen jëf suba ba ngoon lépp ci tasawuf la ñuy dox kon ndax ñu ngi jéem a jaam sellal seen jaamu yàlla yi buñ la ca génnee nag ci leneen lañ lay yóbbu kon nañ fexe ba jaamu yàlla yi ñu koy sellal lépp loo xam ne sellut ñu fexe ba bàyyi ko la ca sell tamit ñu ci gën a góorgóorlu te bañ koo sànjaaf damay wax ne tasawuf képp ku ko sànjaafu moom da nga ci génnaat ndax dafa nekk loo xam ne ngisal da cee jeex te nit ki lépp lu nga xam ne ngisal jeex na ci rek bakkan du ca sawar mooy fanaanee julli xëy dem liggéey sa liggéey romb benn waay joo xam ne ma nga ca place ba yore ngande maamu kaamilam di la wax ne moom day durus fekk ne yow yaa ngi durus nga guddi gi ba ñëw dem toog ak moom liggéey sa liggéey léegi moom amul lenn lu mu la mën a waxee ne yow yaa ngi guddi gi yëpp julli yaa ngi jaam yàlla waaye boo ko yoroon ca place ba moom mën na laa seedeel léegi nag seede googu mu lay seedeel nag am na bakkan yoo xam ne loolu la ñu bëgg mooy foo ñu liggéeyee wala nangam ñëpp li leen seedeel ni kat ñii kat jaamu ay góor dañuy góorgóorlu ci jaamu yàlla kon yu nëbbu yooyu nañuy nëbbu jaamu yàlla yi la ca mën a feeñal na ñu feeñal ko ndax ñi ci mën a roy ñu ci soo nekkee ragal nga ne boo ko feeñalee ngisal am ca nga bàyyi ko rëy ak yëpp tasawuf da koy dindi ci yow fonk kilifa fonk yëpp tasawuf dala ci xir ñu jéem a góorgóorlu ci loolu lépp loo xam ne dafa dëng ci suñu jëmm ñu defar ko di wàcce foofu suñu kàddu yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iri muslimin sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.